ku ne xam na ne ñu ngi barabu soxna Jaaratulaay Mariama Bousso waaye jàmbaar ji soxna maam Issa Mbacké war a siyaar si maamam soxna Jaaratulaay Mariama Bousso lu jiitu Porokhane di ñëw macha allah nga gis noonu fédération Ahlu Café fii ci Porokhane ay ak rakam soxna maam Jaara Mbacké waa Ahlu Café gépp fii ci Porokhane war a siyaare maamam soxna Jaaratulaay Mariama Bousso moom nee na bu Porokhane di ñëw day ñëw rendre compte maamam soxna Jaara wax ko lim liggéey caat mi moom soxna maam Issa jërëjëf ma jagga dëgg lay béyit mam jaara jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara ma jagga dëgg lay béyit mam jaara soxna Jaara Bousso ku ko xam sag waara soxna Jaara Bousso ma jagga dëgg lay béyit mam jaara sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara ma jagga dëgg lay béyit mam jaara soxna Jaara Bousso ku ko xam sag waara yaa jara way yaa jara kañ kay bàkk tagg mu ab gàkk tey bàkk taaya di sant yàlla di julli ci Yonent bi di sant Cheikhul Khadim di sant soxna Jaaratulaay Mariama Bousso jigéen ju baax ji tëdd fii ci Porokhane xam ngeen ne ni ko fédération Ahlu Café Touba baaxoo defee at mu jot bu màggalu Porokhane desee weer danañu ñëw fii ci Saloum mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dig-digal bi ñu dem seeti leen waxtaan ak ñoom soññu leen tam li nga xam ne moo jëm ci wàllu matt mi nga xam ne moom la ñuy toggee ci Porokhane ci waaye bu tournée boobu jeexee nag soxna si dafa aadawoo ñëw seet dal bi ginnaaw bu seetee dal bi nemmeeku ko ba pare ñëw na ci soxna su baax si di soxna Jaaratulaay Mariama Bousso indi ziyaaram waaye indaale ziyaar mbooleem njabootu fédération Ahlu Café Touba yëpp njiitu daayira yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ak ñëpp rek ziyaar bi nga xam ne moom la soxna si ziyaare maam Jaara fasaale bi yëpp dañu naan képp koo xam ne soppe liggéey bi nga wala nga bokk ci liggéey bi wala ngay bëgg maam Jaara yàlla suñu borom boole faj aajo yi defal lu dul jub ci barkeb Cheikh Khadim màggal gi nga xam tam moom la ñuy jublu juróom benn fan ci weeru février yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te daje ci tawfiixi sëriñ bi di fàttali ñëpp jaayante bi alxames lay doon incha allah le 30 janvier fa ñu ko baaxoo defee ci xayra bu ñu jógee ci jaayante bi tam soxna si mi ngi sàkku njiiti daayira yëpp ni ñu ko daan defee kenn ku nekk lu mu néew néew nga jàng benn kaamil alquran loo man tam ci xasida nga toftal ko ci soo noppee tam loo man ci salaatu ala nabi aji ci topp nga def ko lépp rek ñu maasee nee na tam ñu sàkk ay sarax ñaan yoon wi sedd guyu ba ñu mën a ñëw ci jàmm dellu ci jàmm loolu digal la loo xam ne muy jóge ci soxna si jëm ci mboolem ji daayira yi ak képp koo xam ne yaa ngi waaj jëm Porokhane kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax yàlla suñu borom defal lu ñu tàmbali liggéey bi ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin daje ci tawfiix maam Jaara kon ñu tàllal soxna si ñaan amiin yaa rabbal aalamiin Jaara asgor nga muy kër nga taatu yaaram nga a ñàkk sikk yow moo yaraanga ami Cheikh Modou Moustapha na Jaara sa dundu gee gàtt te fees te lu busoo gàtt gàtt teewuloon lépp a nosu